sa digënde saga ak door ak méré digënde bo reputal ma ci tour ci saga door ak méré yépp ay étape lañu méré mëna nek wa méré mëna nek saga mom baxul dafa haram mom bokku ci saga mom kenn duko def sa jabar eske mom da haram sunu magum dar ma sunu serigne ba serigne sambay mo dan wax ni mom liko jaxal moy nees koy soyalé waaw saga xana mais nak oustad amna wax yo xamni saga culture la fa nak da ci bokk ah lolou amna ci rew mi de yi am ño xamanteni da ngay tuti xalé bi day tok di saga moromam ki di saga am ño saga mom lolou de pra def mom en tout cas saga sa kilifa jabar lolou mom lolou mom civilisé wut dedet baxul rafetut baxul saga sa yi denga bu de ci mer nak mer munta ñak ndax man nga téré sa jabar xamp mango mune dama koy xamp deug l'islam may la nga méré ko merum merum lal merum lal mer mi bum ne ci ëtt bi bum ne ci ëtt bi bum ne ci kër gi bu kenn deug merum lal manam boy téré nga du muy waaw ñent yar mané lako ngeen gej wa rek légui nak su fekk la soti wut l'islam néna fu ndaw si né bayina rek bay amna mer bo xamne merum waxtan lay don fa izuhunna waaw waxtan ak mom nak waxtan ak mom waxtan wu niro warat waxtan wu jël nit wax juruhunna fil madaj nga daldi waccu lal ñangal deng su lo fetu wu nak lo fofu la door am qadribuhunna bop bop qadribuhunna sunu borom bu wax ne qadribuhunna waxul xex len dedet xul gañ ko Ali sallallahu alaihi wasallam mi don jangale door yoyu num tollu bu ko feministe yi deggone depo ci ak mom ñu way baatu door bi rek oustad très bien day soné ki alarme yépp waye ki jël ak fil mba mu jël karawas mba mu jël katchiri mba ndomba wala mu sum nako wor na yunit bako ko lolu sallallahu alaihi wasallam ñu dako wax ne cenni ibnu abbas nam ñuko netilé door ya na don ab soccu ben soccu waaw da don ab soccu bu gatt budé bu gundu nekutul soccu ab yar la budé bu diji nekutul soccu aw yar la deug la waaw kon gal oustad yoyu ay xana acte bi rek lañ bëgg ki waaw très bien acte bo wala conta numa dal xam nga jabar ji nga méré lu mat ñent wër mu ne kecc waaw waaw nga méré ko ci lal bi mu ne kecc nga war mu ne kecc legi mom nekatu fi c'est le système jinne ko dug waaw xeyna bo bacci le jinne ji dañ amul fo fekk koy fu faji jinne da yorob yar de mom jinne moy bacci jinne ji gen deug la te xeyna bacci le sa certificat medical man na ci bañam du ko jégué jël yar soti nako ko bacci ben yor waaw waye nako dama bëgg nga baye xam mango mu la bayina nga tek sa yar ba bayina da dikoy fon ci la waye legi nga bacci mu la kur fañ tip su boba nga baye yott batay parce que legui wax ñu la xex leen ñu la xex su doore mu fay baye xex la doore ya bul doore fuy dam ha bul doore fuy toj bul doore fuy nacc fuy do nak ah bo det gungé ag bob ag baxu té leer na kay jere jere ba ci tagal bu xey nacc la ko nak bu xey dama don duma sax ci bi ah lo kay ku mar sax du ko ku mar bokk mel doxal